màggal gi màggal ko wér daal di koy dundal di jàng kay ñaan kay bernde topp ndigal zalika fadlullahi ni'mallahu rabbi wa la ilaha illallah Bamba rek ay Bamba Bamba rek ay Bamba li sahil wa fi safar jëmm la joo xam ne léppam suñu borom a ko def kennal ko ci biir ak biti kon moom ñun amuñu lu mu sant ko biir ak sant ko biti salaatul lazi fi kull li sahil wa fi safar salaatul lazi fi kull li sahil wa fi safar amani ala ñoo ngi leen di nuyu di leen ziara di del si tey nag di waxtaane benn ci tomb yi nga xam ne yaakaar nañ ne am na yitte te am na njariñ te mooy ñi daa wax waa daaray kaamil nag am mbooloo la moo xamante ni sëriñ bi mi ngi ko sosoon ci jamono yi mu nekk gànnaar ca Mauritanie ci diggante 1902 ba 1907 wax nañ ne bi mu ko sosee itam kuréel googu nga xamoon ne matoon nañ 20 nit ak juróom-ñett daf leen a jox turu bustaanul aarifin. waaye di wax ne Serigne Touba it fu mu mas a nekk bu fa mbooloo nekkee day tànn borom alxuraan yi dëkk ak moom di ko jàng suba ngoon tànn 20 ak juróom-ñett nga xam ne bis bu nekk dañu jàng juróomi kaamil buñ julee fajar jàng ñaar buñ julee sbar jàng kaamil gannaaw taksan jàng ñaar mu juróomi kaamil suñ demee ba ajjuma ca ngoon ñu jàng juróom-ñaari kaamil loolu soo ko boolee ngay xam ne kon ay bis gi lu bari ci kaamil ba xëy na ay 46 kaamil soo ko xoolee ci weeru xool ko ci at mi kon lu baree bari la foofu la daaray kaamil tàmbalee. ndax ñu mel ne ñi nga xamante matoon na 20 ak juróom-ñett te sëriñ bi sosu kuréel boobu ca gànnaar mooy ñi nga xamee itam ñoo féete woon bu sëriñ bi soxlaa taxawal ak kër wala mu soxlaa taxawal ab néeg ñoom ñooñu la ko daan sant nga xam ne kon yéemuñu woon rek ci jàng alquranul karim waaye dañ ko daa booleeg liggéey ndax bu leen digalee ñu taxawal ko ak kër wala ñu taxawal ko ab néeg buñ ko liggéeyee ñoom ñoo ñi nga xam ne jàngkati alquran lañ ba noppi dañu fay daje itam jàng fa alquran njëkk ko wàcce foofee ngir sanc ko kër googee wala néeg boobee bala koo sëriñ bee sanc ñooñu nag nga xam ne matoon na 20 ak juróom-ñett wax nañ ne ca gànnaar kam jiitaloon ca bopp ba mooy sëriñ Mor Kuna Mbàkke mooy ki ko njëkk a jiite moom daaray kaamil ca gànnaar ginnaaw ba itam sëriñ Afiye Ñang wuutu na ko ca ci diggante boobu nga xam ne mooy 1902 ba 1907 bañ fa toxoo itam ñëw ba fa sëriñ ba toxoo ñëw ca yéen Jolof foofa itam ka fa nekkoon njiit ci daaray kaamil jooju mooy sëriñ Hamsatu Jaxate nekk na ko fa ab diggante sëriñ Afiye Ñang dellusiwaat tam wuutu ko fa ci diggante 1907 ba 1912 muy juróomi at yooyu nga xam ne nekk na ko ca yéen. waaye it ñi mu yaroon jëlee ko ci moom fuñ ma sa am pénc am dëkk dañ fay def lu mel ne daaray kaamil loolu tey dafa dem ba law ba génn sax dëkk yooyu nga xam ne ñi àndoon ak moom ñoo ko sas waaye dem ci ba ci murit yi sax taalibe Sëriñ Tuubaa foo la fekk ci taax yi daañu fa am barab boo xam ne dañ ko jàpp ngir di fa jàng alxuraan ba ci bitim réew ñu nekk Amérique nekk Europe fii ne am nañu ay waxtu yoo xam ne ak barab yoo xam ne dañ fii day di jàng alxuraan gis nga lii nga xam ne mooy xew Touba jamono ñu nekk sëriñ bi woote bëccëg boo xam ne bëccëgu jàng alxuraan nga xam ne kenn du xam ñaata junni kaamil lañ fay jàng loolu yëpp mi ngi juddoo ci yittey sëriñ Touba ci njàngum alxuraan karim.
bi 1912 jotee itam ba mu fay jógee jëm si njaareem ca la ànd ak waa daaray kaamil jooju waaye nag dafa digal sëriñ Afiya Ñang mu des Touba moom jiite kuréelu daaray kaamil bi nga xam ne moo féete woo Touba ba boobale nag ba léegi ji walilahi alhamdu wa sukuru daaray kaamil mi ngi def liggéeyam boobu ci jàng alquranul karim daaray kaamil ju mag ji nga xam ne nag moo nekk Touba biñ taxawalee jumaa ju mag ji bam yemb ci le 7 juin 1963 Cheikh Mouhamadoul Fadal dafa jagleel xubba boobu dendeek barab bu mag bi daf koo jagleel muy kër alquranul karim ñooñu di ñaar fukk ak juróom-ñett yooyu itam di fa méngoo seen ab liggéey wax nañ ne daaray kaamil jooju itam muy ji nekk Touba ci biir jumaa ji Serigne Afiya Ñang la ca jiitaloon ginnaaw bi fi Serigne Afiya bàyyi ko Serigne Njoogu Mbàkke moom itam jiite na ko naka noonu Serigne Sam Mbàkke itam jiite na ko naka noonu Serigne Modou Yónni jiite na ko ginnaaw ba Serigne Abdou Samad bu so itam jiite na ko bam yegg ci nag Serigne Muntaxa Jaxate moom Serigne Amsatu Jaxate moom nga xam ne moo ko jiite ba léegi ñoo ngi koy ñaanal yàlla sunu borom may ko fan bu gudd ak wér-gu-yaram. waaye lu tax sëriñ bi it mënees naa analyser wala ñu gëstu lan mooy sabab ci loolu sëriñ bi dafa ñëw jamono suñu borom di ko liggéeyloo ci yeesal diine kan diine sallallahu alayhi wa sallam ba muy samp diine alquran la ko sampe woon moo tax ku ñëw di yeesal diine jumtuwaay bay lañ lay joxaat moo tax sëriñ bi joxaat ko yàlla suñu borom joxaat ko alquran mu nekk loo xam ne nag sëriñ bi da koo téye jiitu ko ci lépp ndax doon na wuti ngërëmal yàlla di root leer yàlla ci anam yu bari ci xeeti wirdi yi ci xeeti zikkar yi waaye dafa xëy suñu borom ne ko bàyyil yooyu yëpp te nga jël alquran kese foofa la jaayante wax ne uahidu allaha ala ahzil kitab bi xidmatin lil Mustafa babi sawab keroog la tuubaat ci yàlla jébbalu ci yonent sallallahu alayhi wa sallam fa baat alquran nag daal di wax ne maa ngi jaayanteeg yàlla ci téye alquran karim. na jëmi jamono yoo xamante nag guddi àjjuma gu nekk daanañ ca boole juróom-ñaari kaamil waaye loola nag saxut ba léegi ñeent kaamil yi daal mooy li nga xam ne sax na ba moom la ñuy doxal fii ci Touba loolu nag boo ko wàññee mbokki jullit yi dafa mel ne kon 4 fois 7 28 la mooy ayu bis bu nekk benn kuréel boobu matoon ñaar fukk ak juróom-ñett dañ wàcce kaamil bi ñaar fukki yoon ak juróom-ñett loolu itam boo ko nattee ci par weer da ngay wax 28 fois 4 muy 112 mooy ci weer wi kon kuréel boobu dañ wàcce alquran lu tolloog téeméeri yoon ak fukk ak ñaar loolu boo ko doon seet ci at mi itam 112 moo ngay multiplier par 12 mu jox la 1344 muy junni ak ñett téeméer ak ñeent fukk ak ñeent ci ay kaamil. kon daaray kaamil sëriñ bi moo ko sose noonu ñu dëkkee wàcce alquran noonu tey jii macha allah may na wax ne barab bii di Touba dama koy faral di wax ne mooy suuf si ëpp liñ koy war di jàng alquran te lépp mi ngi bàyyi ko ci itam jooju suñ borom it fab alquran jox ko sëriñ bi nee sa borom daf ma ko may la wax malaktuhu hadiyatan wa sadaqa wa samanan wa li yudibu nafaqa dafa sa borom daf ma koo may ci anam yëpp anam yi ñu mayee tax nga moom yëpp ndax malaktuhu dafa ne moom naa ko hadiyatan sa borom may ma ko wa sadaqa mu sarax ma ko wa samanan mu jaay ba ko yii nag ku ko moomee yëf yaa ko moom suñ borom nag kon def ko muy koo xam ne da koo sàmmloo kon téere bi da ko koo jox may ko ngir mu di ko sàmmloo mu wax ne xafiza rabbi zikrahu bi ci mën mii la alquran yàlla di wattoo téereem bi. te daaray kaamil jooju nag niñ ko waxee ci njëlbeen gi ba ko sëriñ bi sosee gànnaar mu jaar ci yéen Jolof am fii ci Touba naka noonu itam am na ca njaareem ak ci yenn dëkk yi nga xamante ni sëriñ bi ko sosoon wala mu digle ñu sos ko kon boo dee seet bu fekkente ni 1902 ci la demoon Mauritanie ba 2023 ji ñu tollool téeméeri at la ak ñaar fukki at ak benn
loolu itam boo ko doon natt ci toll la rek mooy da nga xam ne kon 121 ci ay at nga bokk multiplier 1344 ci ay kaamil ci tollale moom ci mennam at mi day tolloog 162 624 muy téeméeri junni ak juróom-benn fukk ak ñaar ci ay junni ak juróom-benn téeméer ak ñaar fukk ak ñeent ci 121 naa jooju muy téeméeri at yooyu ak ñaar fukki at ak benn. suñu borom dogal na ci moom alquran tasaaroo ci moom alquran yaatoo ci moom alquran sax ci moom ci xolu jullit ñi waaye surtout xolu taalibe yi waxtu wu ne ñu di ko jàng di ko dur suba ngoon di ko jàngalu. dëkkam bii mooy dëkk boo xam ne ni mu ko waxee léegi sa nattango bi muy dëkkub million daara parce que li fi nekk ci limub ay daara xaw ma ko feneen te buñ ne limub ay daara kon mooy limub ay ndonga macha allah moo tax gis nga ba ci concours yi international yi xale bi mujj jël concours ci Dubaï jël paie bi muy premier prix bi xale bu jigéen la fii la dëkk. alhamdulilah ci at yi jiitu woon it gis nga macha allah xale yi saa bu ñu demee concours international suñu borom di leen ci may li leen ci may lépp fàggotee fu sëriñ bi la boo xam ne ñaan na ko borom waaye it jëf na ko ci terrain bi waaye nag yar na ci aw ñoñam ba nga xam ne macha allah tey jéb bi na sëqi na naat na yal na yàlla dolli koy leer te it waxtu wu nekk mu jëriñ ñu ci moom. kon lii mooy daare kaamil nii itam la ko sëriñ bi taxawle woon ca gànnaar muy dox ba jëmmi jamono ji ñoo ngi ñaan yàlla suñu borom tabaaraka wa taala lépp loo xamante ni jàng nañ ko ci ay kaamil barke ba wàcc ci Sénégal wàcc ci àdduna bépp te itam suñu borom tabaaraka wa taala ña ko mas di taxawee ba mu ko sosee ci gànnaar ba suñu jëmmi jamono ji ak lii jëm ci kanam insha allahu taala sunu borom gën leen a dooleel gën leen kàttanal ba nga xamante ni na ko sëriñ bi bëggee woon ak loolee mu ca yéene woon ngir am boppam ak njabootam ak ña koy jàng ñoom seen jëmm ak mboolem jullit yi itam loolu lépp lam ca yéene woon ca yéeneem jure ji itam sunu borom fay ko ci moom lu kawe njort waaye fay ko ñi nga xamante ñoo ko doon taxawee ak képp koo xamante itam bëgg naa taxawoon loolu amoon ca yéene te bokkut ca ñooñee itam sunu borom mën na loolu yàlla na ko def ñoo ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp te xam ni lii benn la woon ci kuréel yooyu nga xamante ni des na nag ña nga xamante ni ñoo féete woon di bind alquranul karim loola waxtaanu boppam la waaye ña nga xam ne itam wala barab ba nga xam ne moom la ko daa beral ñu koy wax kàgguk alquranul karim loolu itam waxtaanu boppam la waaye lii nag lañ ci jukki woon di sant ñëpp di gërëm ñëpp muy nekk loo xam ne itam bëgg nañ ku nekk di ca roy nag bëgg nañ itam ñooñu nga xam ne ñoo yore daari kaamil itam ku nekk am taxawaay bu mu jëmee ci ñoom ndax buñ xamee seen liggéey bu rëy boobu ak lim jëriñ Sénégal ci lu feeñ ak lu feeñut ak lim jëriñ àdduna ak al alamul islami ci lu feeñ ak lu feeñut daañu xam ne ñooñu liggéey nañ ci liggéey bu rëy boo xamante ni ci ndigalal ala abdullahi wa xadimu rasulillahi kon yàlla nañu ko yàlla fayal asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. salaatu lasi fi kulli lisaanin wa fi safar amani ala mahin ma'al absa wa safar. màggal gi màggal ko wér daal di koy dundal di jàng kay ñaan kay bernde topp ndigal. zalika fadlullahi ni'mallahu rabbi wa la ilaha illallah. Bamba rek ay Bamba Bamba rek ay Bamba. li sahil wa fi safar hamani wal jëmm la joo xam ne léppam suñu borom a ko defal kennal ko ci biir ak biti kon moom ñun amuñu lu ñu sant ko biir ak sant ko biti.